El Hadji Djibi Diagne mon parent oui ndeysaan. mon parent électroménager. LDD business compagnie. pa bu yàlla baaxaloon. ndeysaan. koo xam ne yaakaar naa ni référence la. ci képp koo xam ne dangaa bëgg a moom sa bopp. ça entrepreneuriat. pa boobu yaakaar naa ni référence la woon. tey ci suba laa la ñu yëg ne. daal dina génn àdduna. muy naqar ak tiis woo xam ne dal na ci kaw waa Thiès yépp waaye dal na ci kaw Sénégal gi. ndeysaan moom parent Diagne yàlla na ko yàlla xaare àjjana. Jibril Diagne la tudd. Jibril Diagne la Alaaji Jibi Diagne la tudd. Jibril Diagne mooy papa yi Ndeye Fatou Diagne bu nekk équipe nationale. nekkoon à la fois sama papa sama xarit. nekk sama waay quoi. nekk nit ku simple nit ku ñàkk ki ñaan ku baax. tey jii man j'ai eu la chance de ma pratiquer ko pendant des années pour te dire man li may gën a marqué si moom déjà foofu laay tàmbale après dinaa ñëw ci histoire am fu mu jaar ba doon mon parent parce que mon parent surnom la rek ci àdduna bi foo bindee mon parent wala nga wax mon parent dañuy xalaat Djibi Diagne donc mu doon góor yàlla parce que tout simplement dafa doon liggéey di contribuer ci liggéeyu Serigne Saliou à Khelcom il m'a montré son album ni ma gis nga moo ngi téye ileer ñuy takk ndigg li ni ma lii Khelcom la woon lii fii la woon lii fii la woon d'ailleurs ubbi na benn rajo boo xam ne yaayam la ko tuddee yaayam tamit di jàmbaar yaagay la tuddoon yaagay FM man maa fa nekkoon directeur des programmes pendant benn période directeur des programmes en même temps j'ai formé là-bas des journalistes ay techniciens commerciaux en tout cas daal créé nañu rajo mais rajo communautaire la woon 95.9 mi ngi ci diwaanu Pire moom foofu mooy dëkkam Pire. moom Pire la bàyyeekoo benn bis ñu koy jaale nag aussi Mamadou Ndoye Bane ñoom Maodo Bane Fatou Bane ñu ngi leen koy jaale bu baax. di ko jaale tamit directeur xaali instant yi nii xaali Touré moo nekk directeur rajo bi di ko jaale personnel lu Yaagay FM ak waa Pire yëpp maire Soda Thiam aussi soxnaam la ñu koy jaale bu baax a baax. donc Ndeye Jojo Djibi Diagne moom parent dafa doon nit koo xam ni yàlla daf ko baaxal. te léppam ay œuvre la lépp nag ay œuvre la wax na ma nag benn wax boo xam ni marqué na ma lool mu ne ma de Moussa yàlla daa nekk ba ma màgget mu gën maa may alal daan na tabax lu met 20 cantines woo ay mbokkam ku ci nekk mu duyal la ko ba marchandise ba mu fees ni la nekk fi may la kër am na ci famille boo xam ne benn paa maa ngi koy nuyu bu baax mère Mbaye ak jëkkëram borom këram mu ni ma kër gii ma nekk nii Djibi Diagne moo ko tabax man naam dama doon loué maire bi moo ma ko wax maire Mbaye mu ni ma dama doon loué mais mon parent moo defar kër gi ba mu baax man daal yëguma lu dul mu woo sama borom kër jox ko caabi ji ni ko soo leen demee ngeen dëkk laaj ñu ko luyaas waxu leen dara lu dul dem leen ngeen dëkk parce que gis na ni location dafa metti mu def ko noonu la ko defee ak mbokku Pire yëpp doon na sax dugg si oto dem ba Bargny muy xool géej gi di xool géej gi ba si yàgg ki koy dawalal moo ma ko wax xool géej gi ba si yàgg ni ciy géej gi bu ma ko mënoon yóbbu Pire pour vous dire que ni rek ni mu xëree woon ci Pire yàlla na yàlla woyofal suuf si kawam yàlla dogal nag ñu xamante bu ñu xamante comme moom Diagne la sant ma sant Fall su ma ñëwee dama koy fekk foofu noonu xam nga ki ko quoi tooñante ah su ma ko ñëwee fekk këram parce que yàlla dafa dogaloon soxnaam même bu fekkee dafa yàq su ma nekk suur naa man le soir daaw ma lekk affaire dawli nag yooyu du ko gëm day ni boo ñëwul du ñu reer su may nekk si antenne bi mu xaar ma ba midi ñu doog a ndékki si kër gi añ bi da koy indi si biir studio bi parce que man du ma dem foofu kii añi ndax temps bi doon ma ko woon may waaye ñu baax rek la entouré léegi nag ma wax la benn secret ci Djibi Diagne moom parent soo demee Pire am na benn tool boo xam ne moom moo ko jënd tool bu mag la am na garab yu bëri ci fruit waaye Ndeye Jojo Gueye maire Soda Thiam xam naa ni daf ñuy bàyyi xel ñu dem ba si tool bi mu ni est-ce que xam nga fii pour lan la ñu ni ko déedéet mu ni daa bëgg picc yi période tàngoor bi picc yi nga xam ne dañuy mar di daanu ci mbedd bi ndax tàngaay da leen defaral foofu teen defaral leen ay naanukaay foofu noonu picc yi kese ñoo fay naan loolu noonu maa ngi wax si contrôle waa Pire ñu ngi may dégg bu baax a baax may ngi nuyu aussi tamit comment on dit encore frère Ndoye Bane bi sama auditeur la woon
fidèle auditeur rek laa ko doon wax nag mais dina xam boppam. Mamadou Ndoye Bane tamit perte na ñàkk na. noonu tamit ay doyen Assane Gueye ñoom ñoo nekkoon ci kii bi comment dire ñoom ñoo nekkoon ci conseil bi président conseil bi moom la ak seexam ñooñu tamit dañu ñàkk. Djibi Diagne mon parent pourquoi on l'appelle Djibi Diagne mon parent parce que tout simplement daf doon liggéey ci benn usine bu nekk Rufisque bu ñu naan Bata les anciens dañuy xam lu may wax nii mooy dallu Bata temps yooyu noonu ay training ay torsion ay yooyu noonu ay wannabes yooyu amagul woon daal lu ñu doon sol su fekkee chaussure fermée la ça vient de Bata benn usine la bi benn tubaab yoroon fee mais dallu Bata mère damaa dégg ñu naan ay dallu Batan waaw mën naa am ñu koy wooyee noonu wax nga dëgg dallu Batan wax nga dëgg mais Bata la BATA usine la comme ni nga naan Nike ni Adidas noonu la amee marque Bata nag benn tubaab la mais paa bi ci gémmiñam ñu toog di waxtaan ndax dama doon toog ñuy waxtaan lu yàgg un jour toog naa ba guddi courant coupé 2 fois ma woo ko 2 heures du matin allo mu ne allo Moussa ça va bien xanaa da nga xiif ma ne ko non xiif mooy yow moom yaay yow tout le temps tu me parles d'affaire de xiif ak ay mar du loolu fii courant bi dafay coupé trop il faut ñu am groupe mu ne ma groupe yow xam nga groupe ñaata lay jar ma ne ko waa xam naa ko mu toog 5 minutes woowaat ma ni ma waa baax na xëy suba vendredi indil ma groupe boo xam ne xam nga moom déjà day yëngu ci wàllu boobu su lay xool théâtre Sanex bi LDD business compagnie foofu la Sanex jëlee ji woon groupe bi naan dinaa branché kii duma branché kii ci biir foofu la ko jëlee muy LDD business compagnie nga xam ni defaloon nañ ko benn affaire bu am solo moom tamit ndeysaan mais pour te dire moom ci boppam nee na mi ngi liggéeyee Bata il gagnait 3000 francs par weer mais nee na ma boobu xooluma 3000 francs yi parce que yàlla daf ko bindee woon ni comme ñun nu ñu mel ni complètement moom yàlla daf ko bindee woon neneen noo xam ne melul comme ñun mu ni ma man je sais très bien que ni mënuma liggéey comme tout le monde mais il faut ma góorgóorlu parce que yaayam mi ngi doon jaayee waajuram bu jigéen mi ngi doon jaayee si marché pur bi di jàmbaar di góorgóorlu am benn doom bu góor am na ay doom baay nag am na ci ñenn ñoo xam dañ doon ñëw foofu noonu samay waay lañu du ma kii mais dañuy ñëw si man xam nga jeefa fa la ñuy yendoog yooyu mais nee na man xooluma 3000 francs yi mais maa ngi xool li ma bàyyi Pire ak li ma war a def Pire moo njëkk a jënd ambulance indi ko Pire nit ñi topp ambulance bi xoolal moom maanaam lépp lu baax Pire daal moo ko fa def en kii globalement waaye poste mooy poste bi ñuy defee lettres yeeg yooyu ancienne poste bi foofu la jënd investir ci 28 millions pour lan pour mu créer benn station boo xam nee na au moins mu am voix wu Pire ñuy dégg Pire ñu xam Pire muy œuvrer pour Pire comme ni nga déggee Modou Ndoye Bane moom tamit ñu koy nuyu bu baax a baax moom tamit ku baax la te ku déggaloon paa bi la comme ni nga koy déggee mu naan Pire noonu la paa bi meloon ci Pire weekend bi guddi mi ngi Pire te buy ñëw day indi saak ba mu fees ak tàngal ba mu fees tegal ma ko foofu ku ñëw tàngal lañ lay jox maanaam teraanga quoi il faut nga am loo yóbbaale dem na ba mujj gi ñamu loger foofu biir Pire wutal leen kër tabaxal leen ko ba mu jekk kenn xamul ñaata lañu man maa cité Pa Mbaye nii parce que moom ci boppam maa ngi moom dañ ci waxtaan ak soxnaam am na tamit ay dons yoo xam ne hôpital régional ba tout récemment bi ñu koy tuddee avenue bi ma ne tuddee ngeen ko ku jar a tuddee te période bi ngeen ko def noonu la ma ne ko góor gi nit ñi dañuy bàyyi nit kii ba mu dee ñu lay tuddee ay kii mu ni ma effectivement mais lii moom parent Diagne tuddee nañu ko avenue mu ni effectivement mais nii nag kontaan naa si trop ma ne ko nag soo gisee nit ki duñ ko tuddee dara dañu bàyyi ba mu gaañu c'est parce que nit ki mën na def erreur à tout moment te mënuñoo changer avenue bi waat di ko tuddee keneen tey jii mën nañ la koo tuddee ci diggante bi nga am accident si diggante bi xam nga accident mooy lan nga def njuumte ci sa àdduna léegi su ko defee du ñu changer tur bi ndax tur ba rek moo fay def mun ma effectivement mais man ci sama bopp man en chair et en os man Moussa Fall xam naa ni kii mën nañ ko tuddee mbir ndax ci liggéey rek la nekk ak jaamu yàlla lépp lu moom investir na ko ci jaamu yàlla yi te nee na ma damaa nit ba màgget doog a gën a am xaalis loolu man ci moom laa ko njëkk a déggee ci kaw àdduna mais nday joojo nañu continuer ni Djibi Diagne moom parent mi ngi woon ci Bata di xëy di wàcc luy ab benn néeg Dakar xam na Dakar luy ab benn néeg di fay 1000 francs su fayee 1000 francs jël 1500 yónnee ko Pire dese 500 imagine leen 3000 francs jamono jooju yaayam mi ngi foofu di góorgóorlu mu nekk ak ay yeneen kiyam
ndey jooje nee na ma man boobu nee na ma gisuma woon 3000 de xam nga lan laa doon xalaat te loolu du jugee sama biir bopp bi mu ne ma boobu maa ngi xool yan pexe laay def ba doon bataa mi ci boppam nee na gars yi ñoom ñi ngi xalaat mais man maa ngi xalaat nan laay doonee patron bu mel ni bataa di employé ay nit di leen fay par weer nee na may ñafe nee na ma dama doon dem ba mujj gi dama doon jënd ay pot ay bouteilles di ko jaayaat léegi nag lan moo indi turu mon parent bi parce que mënu ma woon maîtriser tur yëpp ku ma gis rek ni la mbokk mi sama waajur mon parent léegi ku mu ni mon parent kooku ni ko mon parent ku mu ni mon parent kee ni ko mon parent noonu lañ doon wootante ba mujj gi soo nee mon parent rek on pense directement à Djibril Diagne bi nga xam ni àdduna yëpp xam nañ ko à travers ses œuvres àdduna bi yëpp xam nañ ko à travers son honnêteté ak li nga xam ni mooy sa générosité ñu gis ko nag ci ay domaines yu fasantikoo ci wàllum éducation da ciy contribuer santé naka noonu waaye tamit muy def lu am solo muy di jàppale ay chef de famille ndax am na ci ñu bëri ñoo xam ne bu ñu leen bàyyi woon instant yi nii sànku nañu tey jii moom ci boppam moo contribuer ci seen dund ba tey ñu leen di mën a tudd te ñu mën ci lim ay doomu aadama yoo xam ni mën nga ko vérifier xam ni carrément lii la. maintenant soo demee à Pire di nga ko fekk muy dund comme sénégalais yëpp oyof accessible amul garde corps sonalul kenn ci dara waaye nag Ndeye Jooja Gueye ñii ay talent la ñu yoo xam ni ay comment dire ay figure la ñu yoo xam ni dañoo waroon a jàngat ci ñoom ay jikko waaye tamit dañoo war a inspiré wu ci ñoom parce que tout simplement jeunesse bi ñii la soxla ñi nga xam ni 0 franc lañ déparé yow imaginel kaw bu jugee xam nga lu ma wax kaw bu jugee Pire dem Ndakaaru di liggéey war a yónnee kër ga war a lekk war a naan fay luyaas ba noppi denc loolu nee na ma loolu mën na nekk c'est impossible léegi il te faut nag ay talent il faut nga am ay xarañteef ba jéem a mel ni bataa soo melee ni bataa léegi su boobaa nag léegi laa mën nga am ay employé te tey jii dem na ba ña ngi koy liggéeyal ñëpp xanaa kay yow yaay gëm yàlla rek mais su fekkee contrôle moom mënatula contrôler kenn te heure bu ñëwee yaa ngi gis dëkk bi nit ñi di ko seet si mu leen di dimbali ci ay ndimbalu enveloppe moom dem na ba maa ngi moom dafa meloon ni ay copain su ma ñëwee classe de guerre laa koy wax su ma ñëwee ni ko classe de guerre dangaa dawoon si guerre bi xam nga famille bi ree xam nga su ma kii mu ni soxnaam déglu ko nee na yow yaa waas nen yi ñu ni ko déedéet yow doo dégg dañu ni borom nen waas mu ni ah d'accord nekk nit koo xam ni nit ku simple la wanewul am doxew ko waxew ko daanaka bu la rombee ñun la kii mooy mon parent Diagne doo ko sax gëm ndax tellement simple nekk nit koo xam ne taalibe xam nga taalibe le vrai sens du mot taalibe mooy kii am na lépp waaye wanew ko parce que am na si ñoo xam ni àdduna da leen di bàyyi ñu naan non léegi damaa dëddu àdduna fekk àdduna moo leen dëddu mais kii àdduna daf ko jox bopp ba pare moom moo dëddu àdduna su ma ñëwee je vais vous révéler un secret boo xam moo ma ko wax man su ñëwee xam nga am na benn légume boo xam ne bu mauve la nu mu tudd batañse tamit aubergine dañ koy xooli ba mu set ñu def ko ay tranches le matin damaa ñëw rek yam si moom mu jor ko nag di ko déguster nice ma ñëw ni ko lay lekk ni lii la pataas xam nga yow lii ngay xëy di ko lekk mu ne ma yow Moussa xamoo nee na lii la allemand yi di lekk moo tax ñuy dëgër moom moo ma wax loolu depuis boobu c'est la doog a xamee ni ndekete aubergine dafa am ay vertu mu ni soo koy lekk nee na da ngay dëgër nee na allemand yi lii lañ doon ndekkee moo tax ñuy dëgër ak beaucoup d'enseignements yoo xam ni parce que dafa doonoon koo xam dafa maa gis rek bëgg ma dafa maa estimer dafa ma bëgg maanaam ba ci foo xam ni du fa accueillir ay nit man dama doon ñëw foofu la ñuy toog ñuy waxtaan man ak moom ñuy waxtaan nag free lu ma bëgg a laaj dama ko koy laaj maa ngi moom ñuy waxtaan di waxtaan yàlla na ko yàlla amiin yaa rabbi mu tàllal sama loxo ñaanal ma ne ko man daal xam la laa bëgg a ne mooy dem bay dimbali nit ñi parce que nit ñi dañuy soxla ku volontaire di leen dimbali mais bala nga leen dimbali il faut nga mën a dimbali waate munu ma dina am de dina am de munu ma lépp si yéene la nekk rek mel ni nag nit ki li nga doon yaa koy def sa bopp ku bëgg a pauvre yaay gëm ni da ngaa war a pauvre nga pauvre ku war a riche yaa war a riche mais richesse du xaalis kese du am kese ndax moom li mu am yëpp kenn xamul ñaata la riche na ci riche yu njëkk ya depuis jamono yi Abdou Diouf riche na ci riche yu njëkk ya mais richesse boobu noonu
du loo xam ni daf ci féttéerlu déedéet waaye daf ko gën a yokk ngëm yàllaam. jumaa yi da ngay gis sijaada rajo tout ça lépp loolu soxla rek ci ndimbal rek da ngay gis ni moom day mel ni da koy sentir da koy indi discrètement te du bëgg fanfare du bëgg kenn traîner les casseroles mu doonoon nit ku simple nit ku gëm yàlla je vous dis ça ak nit ku bëgg njaboot ba pare respecter doomu aadama nekk taalibe en même temps généreux alalam mi ngi pire tasaaroo ay kër ay magasin ay bëri na ba ci ay travaux yoo xam ne en ce moment même may wax ak yow nii da ko entamé te eggul woon moo tax démb bi ma amee sama benn collègue mooy Aboubacar Anne woo ma ni moom dafa am lu ma gis da maa jaaxal ma ne ko waa munu wax ma expliquer ma am ñu ma woo ñooñu jëluñu maanaam il faisait très tard ay 0 heure 1 heure du matin ñi ma woo jëluñu ma xam ni kon dafa guddi xëy na man maa xër nii sax di woote si guddi gi nii est-ce que waruma bàyyi ba suba bi ma yeewoo suba teel ñoom ñëpp dañ maa confirmer ku ma ci woo rek ni ma alors Moussa ça va ñu jàmm sante après nga ni ma waaye xam naa affaire bee tax ngay woote dama ko waaw mais nag kenn ñàkkul dafa am un gars ma koy jaale bu baax a baax muy Xaali Touré Xaali Touré nekk na koo xam ne kenn la si góor gi bras droit am la nekk xaritam en même temps nekk directeur u rajo bi moom ci boobu ma ñëw mu ñàkk ki ñaan damaa ñëw comme formateur mais bi ma ñëwee dafa ni ma dama lay nommer ñu def benn assemblée ak tous les notables du village parce que Pire dëkk la boo xam ne dëkk bu am maanaam dafa am autorité dafa am ay kilifa dañoo respecté kilifa noonu laa ko mën a waxee. donc bi ñu ñëwee mu jox ma direction programme bi ba ni may paree góor gi ni ma nag yaa ngi noonu di dem mais bàyyiwuma la da ngaa gore quoi parce que da ngaa gore mooy condition yi nga am fii su doon keneen la du nangoo ñibbi mais yow le 28 nga ma signalé ci guddi gi ni ma pare naa de suba laa war a pare mu yóbbu ba ci intérieur am ñun ñaar ñu waxtaan mu am yoo xam ne doo ko mën a wax si antenne yëpp ñu waxaale ko mu ni ma waaye demal de waaye bàyyiwuma la heure bu la neex da ngay dellu si ba tout récemment la ma woo sama soxna ñu waxtaan si la ma xamee ne nii sama yaram dafa sutante donc ma ñaanal ko ni ko ne dinañ fa ñëw seet si la ba ni ci soxna si di amee doom et cetera ñu déggante ma ne ko dinañ ñëw seet si la toujours dama ni ko dinañ ñëw seet si la te du xaalis boo xam daf koy yëkkati dama ko may man personnellement benn yoon la mu mës a woo ni ma ñëwal dama laa soxla ma ñëw ba foofu dama laa soxla nday joojo man jeune laa dama laa soxla ma ñëw mu yëkkati xaalis di ma ko jox ma ne ko góor gi man mu ni ma non sa suukaru koor la ma ne ko non yow man maa la war a jox suukaru koor maa ngi ànd ak Moussa Kanté c'est un ami moom tamit ndeysaan moom it yàlla na ko yàlla yërëm moom yóbbu woon si motoom jour koor mu ni ma am sa suukaru koor la pour te dire que nag nit ki dafa xam teraanga ma ne ko non man maa la war a jox suukaru koor mu ni ma waaye bii boo ko jëlul dinaa la mere ba may wax ak yow nii ma jël xaalis boobu noonu dem bi ma demee nag man ma am si kersa quoi man kii maa ko war a jox suukaru koor léegi nag heure bu weeru koor jotee rek dama koy teel a anticiper maa ngi moom am na nu ñuy communiquer moom day xam ni carrément Moussa loolu ba yàlla dogal ni mu génnee àdduna su ma ko woowee 4 heures du matin mu jël bu ma ko woowee 5 heures du matin ma jël su ma ko woowee 6 heures du matin mu jël te di jaale aussi As moom tamit As tamit ñu koy jaale bu baax a baax mère Soda maa ngi koy masaw bu baax a baax ak képp koo xam ne rek jege ñaaleem nga parce que am na njaboot gi ñu ngi Thiès benn partie bi am na beneen njaboot goo xam ne ñu ngi Pire mais ñoom ñëpp benn kàddu la ñuy mën a seede ci góor gi mooy en tout cas ku baax la woon. macha allah un mot très court mais qui englobe tout. ku baax la woon góor gi Djibi Diagne moom parent. wax nga lépp Moussa yàlla na ko yàlla yërëm. amiin yaa rabbi nay firdawsi. amiin yaa rabbi fa mu nekk daal di koy gënal lool fi mu jóge Moussa jaajëfal la. jërëjëf soxna Ndeye Jojo neexoon na nag mais instant yii nii maa ngi commencé triste. parce que je te jure parce que damaa xam ni dina ma manqué ji quoi ndax xam nga mag